Assalamualaikum yeen wa Senegal ñu leen nuyu di leen gëreum di leen sant ci li ngeen djublu ni lo xamantene ni mo jëmale rew mi kanam waye nak ma ngi leen ñaan yeen Senegalay lepp lo la ni def lo xamantene ni lu wara jëm seen sattu rew ñu ngeen ko xolaat bu fekke ne waw mo leen arrangé ngeen def ko bu fekke ne non mo leen arrangé ngeen def ko parce que sattu rew day top rew té rew bala ñu ko respecter sattu bu baax sattu bo xamanteni ne nak dañuy xey suba tek ko suba ginaaw suba ñu jalgati ko lolu da ko wara dañ Senegal kon nañu wara gorgolu wote ko ci jam ak salam ta xamne rew ñu ñu ñoo ko mom ben gal la ay fuk juroomi mo la koy dawal jeexna muy Senegal juroom mo la rew muy Senegal Senegal bari wuñu waye nak yalla may nañu lo xamanteni ni tay di ëppal nañu rew mu bari may nañ ñu diiné may nañ ñu xel may nañ ñu xam xam ak dal té dal gogou moy di Sénégal jamm ba légui té dal gogou man ñi ñoko fi indi ñoko fi exploré ñun ñu top ci ñom ba légui dal gogou mi ngi fi kon nak nañ sant té it gor gor lu ba fexé li ñi dugg ni ñu def ko ci jamm genn ci jamm ndax jamm moy réglé lépp lépp lu jamm amul du réglé yalla ma ñu jëy indi pour ñu dox jamm diko jamm kon nak ñu dox jamm jël ci ñu rew ndox loolu la fi mag ñi bayyi wor ba tax na mag ñi ñom ñep ben lañu kon nak ñu gor gor lu lépp lo xamanteni luy indi tolof tolof la wala lo xamanteni luy indi yaq yaq ci ñu rew ñu gor gor lu ba loolu lépp buñ ci djublu ndax lu ñu yaq ñu yaqalu ñu ko président yaqalu ñu ko keneen te ñun lañ ko yaqal ndax rew mi ñu ñoo ko mom te ñom dañ fi tok djub ci keneen ñoo tok yow da man nga dem ba sa doom tok kon nak ne ngor gor lu def ko ci jamm wa salaam